pour Ousmane Sonko. Sunu carte pour Ousmane Sonko. Sunu carte pour Ousmane Sonko. Cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki Sénégal yi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk si tur ak sa sant mu yëkkatee kàddu yi fii ci Lyon muy ndaje moo xam ne dafay am ñu invité woon ma fi ma jóge Italie ñëw ci biir loolu nag laay profité di yëkkate ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon naa ko ci mois de juillet août waxoon ni dafa am fu ñu jëm lii may wax nag dama ko yëkkati jëme ko ci samay xarit ñi nga xam ni kóllëre boole na ma ak ñoom ñi nga xam ni njaboote naa leen ci diine fépp foo xam ni sama nit ma nga fa moo xam ci sama njaboot nga bokk wala may sa xarit wala may sa soppi wala mu am loo xam ni relation boo xam ne boole na ma ak yow maa ngi lay woo ci lii ñu jëm te àgguñ ca may ñaan képp koo xam ne sama soppi na sa carte d'identité na nga ko téye te déglu ma ñi ma koy waxal nag mooy ñi nga xam ne dama am ak ñoom relation bi nga xam ne su ma waxee danañ ma déglu su ma leen ñaanee danañ ma may maa ngi ñaan képp koo xam daal ci man nga bokk rawatina sama njabootu bopp rawatina ñi nga xam ni ci sama kër lañ bokk ma am lu ma seq ak ñoom rawatina samay xarit ak fu mu mën a bokk ak yoon kër gu mu mën a bokk tariixa bu mën a bokk ba ci jàng bi ñi nga xam ne samay kóllëre maa ngi ñaan ñëpp kenn ku ci ne nga dimbali ma denc sa carte d'identité téye ko déglu ma ba ma wax bu fekkee maanaam seq naa ko ak yow ñi nga xam ne waruma leen a jox ndigal waruma sàkk ci ñoom dara ñooñu sàkkuma ci ñoom dara kenn ko ne yaa moom sa carte d'identité fu la neex jëme ko ñi may waxal daal mooy ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal te war a wax ak ñoom te sañ a wax ak ñoom ñooñu laa waxal waaye keneen koo xam ne sañu maa wax yow warumaa wax yow sañu ma laa jox ndigal sañu ma laa ñaan sama yoon nekkul ci yow képp koo xam daal yaa ngi may déglu maa ngi lay jox ndigal na nga téye sa carte d'identité am na ñu bari ñu ma woo Sénégal dëkk ci région Thiès kenn ñu ca nekk dañ ma wax ne ma téye nañ nangami carte d'identité yoo xam ni yow rek lañ ci ba tey suba am na ñu ma wax ma loolu kon nag maa ngi ci woo foofu Sénégalais ne te seq koog man rek sa carte d'identité na nga ko téye te déglu ma ci su ma waree wax ak yéen danaa wax ak yéen incha allah. di leen sant di leen gërëm.